أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه إلى يوم الدين. بقي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نون لين دي نيو yéen ñëpp ci na mu gën a sellee gën a rafete diggante jullit ak moroomum jullitam di nuyu tamit ñi nga xam ne ñu ngi koy teewe ci internet bi ci biir réew mi ak bitim réew ndax waxtu wu nekk ñu ngi ci ànd ak ñoom ci liggéey bi di leen sant tamit yéen ñëpp ci teewaay bi ànd geeg noonu liggéey bu sell bi di ko defee na mu gën a rafete ñu fàttali rek ne daaw ci jataay yi mën nañ ne fukki fan yeeg juróom-ñeent yëpp ci sëriñ bi lañ doon waxtaan tomb yi ñu ci doon waxtaane yëpp ci sëriñ bi la aju digganteem ak boromam digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam digganteem ak alquran digganteem ak jullit yi digganteem ak taalibe yi ak xasidaam yi nga xam ne ay thème nañ ko doon def bis bu set thème boppam moo tax ren ji xam naa duñ ci dellu si ndax sëñ Abdou Fatah yooyu yëpp dajale na ko ci ay clé maanaam képp ku ko aajowoo rek boo ko waxee yaakaar naa dina jàppande te lañ ci doon wax lépp ci sëriñ bi ci waxi boppam la woon loo xam ne moo ko doon waxal boppam kon dara gënu ko wér ren ji nag dañuy wéyal rek ci njariñi salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ak yi ngëneelam ak di ci soññee ndax soññee gi moom daa war bis bu set daa war waxtu wu nekk ndax dañoo gis ne rek dara gënu ko dara gënu ko genn jaamu yàlla tamit gënu ko bu ñu waxee loolu nag xëy na dana am ñoo xam ne ñi ngi xalaat ci ndax moo gën alquran moo gën lii moo gën laa waaye dafa yomba layal ndax buñ nee rek maanaam jaamu yàlla gu ci nekk gu mën a doon rek lu toll ne fépp suuf ci ngistal bu ca tàbbee rek yàlla du ko nangu ba mu des salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam loolu rek doy na ci ngëneel li ak gën a yomb gi tamit ak gën a jàppandi gi muy loo xam ne mooy jaamu yàlla gi gën a gaaw a àggale ci yàlla ndax gën a jàppandeem dañuy wax ne mooy yoon wi jëm ci yàlla mooy yoon wi gën a gàtt ci yoon yi jëm ci yàlla mooy yoon wi gën a gàtt ci gën a gaaw a àggale ci yàlla kon loolu rek doy na ci ngëneel ku mel ne Ibnu Nu'man loolu an-Nabhani andi na ko ci téereem bi tudd Saadatu Daarayni ne borom xam-xam yépp dëppoo nañ ne moom salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci jaamu yàlla yi gën ci jaamu yàlla yi mu ne ndax jaam bi jullit bi da ci amee tex ak tey ak ëllëg kon loolu dong bu doonoon lool rek doy na ci fonk ko Abu Hurayra radiyallahu anhu
nee na moom asalaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam hiya at-tariq ila al janna. kon loolu tamit wane na ak ngëneelam. mu ne yoonu àjjana la salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ku ci tege rek yaa ngi tege ci yoonu àjjana. boo ko bàyyiwul rek àjjana la jëmee. Seydina Ali karamallahu wajha moom ne bu fekkoon bu dugg woon rek ne dafa bañ a fàtte léegi sikrullahi muy tudd yàlla. kon du def li koy jegeel yàlla lu dul salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. loolu lim ci jublu rek mooy kon du jëfandikoo lu dul salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ngir jegelu yàlla bu fekkoon rek ba ñu ta fàttelee. loolu day wone kon place sub salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ci jaamu yàlla. ci jaamu yàlla yi yëpp màggaayub salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam par rapport ak yeneen jaamu yàlla yi. Seydina Ali karamallahu wajha wax na ba tey ne bisub ajjuma boo jullee ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam téeméeri yoon nee na booy ñëw yawmal xiyaam ëllëg nee na da nga indaale leer goo xam ne buñ ko séddale woon lépp li yàlla sakk dana leen daj kenn ku ne da nga ci ab ba doyal. loolu di wane ba tey màggaayu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. sayyidatuna Aïcha nettali na ne radiyallahu taala anha nettali na ne Seydina Jibril alayhi salaam dafa ñëw ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko yow Muhammad sun borom subhanahu wa taala wax na ne ku julli ci yow fukki yoon rek maanaam am na sécurité mucc na daal ci merum sun borom subhanahu wa taala ci njëppiteel sun borom subhanahu wa taala. nga xam ne fukki yoon rek ku ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mucc nga ci merom sun borom subhanahu wa taala. loolu ba tey di wane ak màggaayam di wane ngëneelam par rapport ak yeneen jaamu yàlla yi. ci ganeen jaamu yàlla guñ mën a gis loolu ci goo xam ne ngistal sax bu ca tàbbee mu nangu ko amut. yeneen saxaaba yi dañoo wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis maanaam di ko laaj ci inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. mu ne leen loolu dafa bokk ci xam-xam yi suñ borom ndëbb. maanaam min al ilmi al maknun. maanaam yi nga xam ne suñ borom da ko nëbb. waaye daal ni leen nag bu fekkoon laaju leen ma ko duma leen ci wax dara. daal cay teg ne nag suñ borom subhanahu wa taala daf maa féetaleel ñaari malaayika yoo xam ne bépp jaam boo xam ne tuddeef na ma fa moom. te julliwut ci man. te mu julli ci man boobu. ñu jëkke boobu te mu julli ci man maanaam bu déggee sama tur rek daal di julli ci man ñaari malaayika yooyu dañ naan yàlla na la yàlla jéggal. mbooleem malaayika yi tamit daal ne amiin yàlla na yàlla nangu ñaan. nee na nag bépp jaam boo xam ne tuddeef na ma fa moom te julliwut ci man ñaari malaayika yooyu danañu wax ne ko yàlla bu la yàlla jéggal. mbooleem malaayika yi tamit daal ne amiin maanaam yàlla na yàlla nangu ñaan. te ñaani malaaka yi sun borom du ko delloo. kon loolu tamit lu mat a bàyyi xel la ndax da ngay gis léegi-léegi ci waxtaan wala ci jataay nga dégg ku tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te ña fa nekk duñ ne mukk sallallahu alayhi wa sallam. kon loolu lu mat a bàyyi xel la waxtu nekk fu ngeen déggee tur yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu tudd ko teg leen ci sallallahu alayhi wa sallam wala nu ngeen ca mën a jullee rek. waaye ni ngeen julli ci moom. bu ko defee loolu suñu borom dañ leen defal njéggalam. te bu ngeen ko defut suñ borom du leen jéggal ndax malaaka yi ñoo koy ñaan. ñoo ne ko bu ko jéggal ndax lu ko waral salaatu ala nabi sallallahu alayhi wasallam googu mu ñàkk a def rek. loolu ñu wax lépp nag ci gàttal rek day wone daraje salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam. xam naa dañ koy yemale foofu dinañ ci ñëwaat incha allah ci gën a yaatal. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sada